awuzu billahi mina shaytaani rahim maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp maa ngi jullit ci prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm yàlla subhanahu wa taala moo tax ñu nekk fi ba léegi dund boo nekk fi Dakar ba léegi maa ngi ko sant di ko gërëm man maay Kya Mboup ñu ma woo Kya Aidara Mboup sama rawaane moo tudd Tamba Bambi Aidara moo tax ñu woo ma Kya Aidara Mboup man Kya Aidara Mboup maa ko wax Macky Sall day gagné référendum loolu yàgg na ça fait boobu moment bi ma jóge Dubaï ñëw Dakar ça fait 3 ans loolu rajo RTS laa waxoon ñi Camara invité ma foofu ma ne waa référendum dina am Macky Sall dina gagné. Deuxièmement encore ñu laaj ma waat Kya Aidara Mboup est-ce que député bi Macky Sall dina gagné ma ne waa Macky Sall dina gagné ñu laaj ma encore Kya Aidara Mboup est-ce que encore Macky Sall deuxième mandat dina ko am ma ne waaw dina ko am. parce que yëpp li nga wax yëpp nga wax am na cause moo tax ma ne waa dina ko am parce que yàlla subhanahu wa taala su mu la teg fi su jeexul kenn mënu si dara si loolu. gis na yeneen parce que président France tam laaj na ma loolu tam immédiat bu bari laaj na ma loolu jigéen bi ak ku góor kan mooy gagné ma ne ku góor gi mooy gagné. ici Sénégal gis naa taw bi dina baax macha allah mais ndox bi dina ñëw ak mere wax na ko du benn du ñaar ma ne Macky dafa am sacrifice mu war a def. mën naa def gis déggul message bi ba mën naa def gisu ko mais wax na ko Macky Sall wax na ko immédiat yëpp am na sacrifice ñu war a def incha allah si neex na yàlla subhanahu wa taala dafa war a tuur deret du man kese maa mën a def loolu Macky Sall dafa war a lébu yi woo Santigé woo Mankaay sëriñ yi yëpp nekk fi Dakar moo doon jigéen moo doon góor mu dugg si ñoom ñëpp ñun ñëpp ñu doon booloo di ñaan def sacrifice. ñu am tuur comme lébu yi ñu tuur deret ñu am Santigé ñu tur deret ak ñeneen su lee feneen ñi jàng alquran ñu jàng kàmmin wàccu tur deret tam dëkk mu am jàmm incha allah si kàttum yàlla yàggul sax man Kya Aidara Mboup def na benn fête yàggul wax na ko benn kilifa jox na ma nakk bi pour ñu tur deret mais kenn mënu wax bi tuuti na si yàlla subhanahu wa taala mais depuis moment boobu ñu def sacrifice alhamdulilah rabbil alamina géy nañ dégg moment bi accident ñu ngi sant yàlla bu baax ba di ko gërëm. ci kanam gis na musiba gis ma musiba dëgg na parce que musiba yëpp ma gis Dakar instant bi coow bi président bi la wax bi président bi la taw bi yàlla subhanahu wa taala mooy taw kenn mënu tey taw bi tam su mu ñëw ak mere ñu mën a ko ñaan pour mu dal ak jàmm. léegi man Kya Aidara Mboup ni ma gis comme jour passé ren ni ma wax si télé Ndour ma ne ku nekk su mu génnee mu sangatu sang bu set jàpp doro génne bi yoon li ma war a jox doom nit yëpp doom Sénégal réew yëpp si Dakar su fekkee na góor la ñu def 9 kilo ñebe su fekkee na jigéen la ñu def ko 9 kilo dugub pour jàmm am si dëkk bi ku nekk mu def ko lundi su góori la 9 kilo ñebe su jigéen la 9 kilo dugub ñu ñaan ko si yàlla subhanahu wa taala jàmm am réew bi famille bi yëpp ku nekk mu am sa famille ku nekk mu génne ko par benn ni ma gis instant bi si dëkk bi boo coow bi dina bare wax dina bare mais yàlla subhanahu wa taala dina def safara mu am jàmm problème ma gis instant bi rek Macky Sall dafa war a am sacrifice mu war a def rek loolu laa gis